salaamaaleykum gars yi maa leen di nuyu bu baax siyaar leen fii ci Grand Théâtre ni ma ko baaxoo di defee ak yéen saa su ne ci émission kàddu kilifa tey nag fi ma jëm ak yéen may wax ni kàddu kilifa nit ñi ñu ngi may wax ni waa fi ma joggi daal baax na daal naa tëye foofu waa te li ñu bëgg a waxtaane tey mooy jamono fi mu toll bonne volonté yi mais Sénégal nañuy jàppalante mais dem na ba Sénégal dafa mel ni kenn moo fi nekk léegi ci bonne volonté muy Wally Seck yow tey da ngay gis maire bu ne ci koñ wala ministre wala député kenn ñaanatu leen te ñoom boo gàddu woon sa këyit sax ñëw di leen ñaan ndimbal dañ naan la nañ fexee gis bonne volonté kan lañ lay joxoon Wally Seck Wally nag su ko waxee ak su ko waxul yépp sonn na munul bopp bu ne mu jéem a teg ci yow dara mais ana ñi fi ne woon ministre yi léegi dañuy arrière di reculer ku jóg ñu yabal la ci Wally député yi di reculer maire yi di reculer kon fan la ñu jëm Wally sonn na nag li muy am da koy liggéey di ngeen ni nag maa saytaane waaye maa tey ni ngeen ko defee rek laa koy waxe maire yi nañu jël seen responsabilité député yi jël ko ku ne fa nga dëkk war nga fay dimbali ay doomu aadama da ngay gis ku jóge ba Bakel wala Kidira romb na ay maire romb na ay député romb ministre jubal si fii ci doomi coon yi Wally Seck mi yéen a ngi koy rey nag Wally foog nga bank sa loxo nag yenn saa yi ci kaa yoo xam ne nag kaawu yërëmtalu yooyu bu ci def sa xaalis del seet lu ñor am na ñu jar a dimbali mais ñi nga xam ne bonne volonté yi ñoo leen di yabalaat leen ci ñooñu ku ab maire yabal ci yow mais ana Sidi Diop dee leen dem ci Sidi Diop mu leen di dimbali ana Abdou Raas Aline Mbaye Nder Fallou Dieng mais du ngeen dem ci ñooñu laaj leen dimbal ay seka lëmbalu naar day def ay ndimbal di leen fa dem gars yi ñi fiy def ndimbal bari na nag sonal ngeen doomi coon di nag Wally sonn na bu ko waxee bu ko waxul yépp sonn na ay Omar Pène di leen fa dem Youssou Ndour tamit di leen fa dem ay Youssou de génne di jox xale yi nag yow it xale yi sonn nañ yow duñ toog ba dégg sa loxo ci dara yow moom vraiment nag wax dëgg yàlla Ndour bëgg naa la neex la mais da ngaa nay nag loolu baaxul del joxe yi xale yi di def ni yaa ci waroon a jiitu Ndour del joxe jërë ngeen jëf Wally Seck daal sonn na xam naa ni su ko waxee su ko waxul yépp mi ngi bëgg a dee de yàlla xam na loolu mais nag kuy joxe du ñàkk de waa olof moom moo wax loolu olof a ne kuy joxe du ñàkk yàlla nañu yàlla dimbali jëfal ni xolub joxe waaw ma leen di wax daal ay Abdou Raas ak yooyu yëpp ay joxekat lañ leen dem foofu nag di fa laaj ndimbal jërë ngeen jëf yàlla nañu yàlla defal jàmm waay merci